Bon, bob bi campagne commencé ak légui ñu ngi leen di suivre ñu ngi leen di top seen programme mais bon man kenn rek mo ci marqué quoi muy talasi la quoi gis nañ réalisation yu mu def fi ties quoi xam nga ba ci covid bi ni lim ci def amul ben maire bu ko def fi sénégal bu ma ci dé japp la programme jaxara lay gëna japp ak bu ablaye djé mais ñi ci dess mom intéressu na man kan dayu ku ne wax nga xassa xalat wax nga askan wi bo jëlé maire yi fan nga ko bëgg fi nga ko jëlé ak fi nga ko bëgg yobbu dégg nañ ñëpp mais nak amna ci ñun ci retenir mais lool nak dañ koy denc pour suñu bop lay jey gis na lo mu def ko ci programme la santé yena kanday nak jottu bëgg seen programme ñom la santé sa aussi gis na aussi jey wax ko gis na ko ci programme donc comme man fi lay fa tok suma ko dëgg papa donc mom rek moma jox programme lire ko pour la wax Cherno Alsan Sall campagne tamit bilam lima tégal man dal na sama xel man de lima tégal man dal na sama xel man mi dégluma sen campagne franchement parce que dama ni sa man ci apolitique pour man de wax deug yalla discours politicien yi ma déglu yépp ak programme yiñ fi tégué yépp meilleur programme moy meilleur programme de du candidat Yankoba Diatara nga xamne mo ngi bok ci benno bok yaakar ak programme candidat Sayar Mangane ñoñu mom sen programme vraiment c'est convaincant parce que d'après man commune ma nek lool moma ci gëna intéressé muy programme commune est bi ci sen programme dañ jël ndox mbéd yoy en compte kon man lool motax sen programme frappé ma vraiment tay ji buma doon japp di japp nak wax deug yalla meilleur programme moy sen programme bobu ñu tek ci assainissement bi ak ndox mbéd yi ak éclairage public bi ak yoy ñi xaar ci mom bari na bon parce que ñun amuñu loolu ties fi lañ deug fi lañ jido fi lañ yaro li ñu bëgg moy bon ñu défar réew mi défar dëkk bi jeune yi amul liggéey ñu créer ay emploi gaay liggéey loolu daal lañu xaar ci ñom quoi sunu sañoon ñu défaral ñu sunu cité lamine gi xam nga cité lamine mom mi ngi ni ñu défaral ñu sunu cité lamine défaral ñu ties mo ñepp kenn ku nekk yëk ci sa bop ah ndaw yi jappalé mag ñi jappalé ndaw ñi té yalla rek tax aussi ñu gout ay politique de jeunesse parce que jeune yi yeen jeune yi parce que ñun tay menace suñu walu wéena mais jeune yi aussi ñu gëna xol yeen politique de jeunesse lañ mëna def pour au moins jeunesse bi même budul ñu wuré leen liggéey sa mais ñu dalen ay formation parce que lolu seen domaine de compétence la bok mag ñi aussi tamit améliorer seen cadre de vie lolu otombalit dafa wara am fiñ tonni kër go fi dugg da ngay fay mbali 2000 wala 1500 té lolu maire moko wara gérer mbalit ku fi am sa mbali da ngay fay auto yobbu ko touri ko photo lampe yi dafa wara tak 24/24 mbeddi dafa wara leer dëkk bi dafa wara am ay tali té lolu maire moko wara def puisar touru kay ndox sax waruta am ci ay tour ndox ci ay mbedd dafa wara xewi pour man dal politique dal war nañ ko gëna mëna défarat ba ñëpp gis ci seen bop mais ñu bay tamit intérêt personnel tamit di nax nit ñek yoy nonu quoi lol dal lañ ci gëna xaar ci politiciens yi gungé aussi chauffeur taxi chauffeur surtout chauffeur yépp lay wax mais chauffeur taxi surtout benen bi aussi ñu gungé borom charité charité légui moto bicycle de 3 roues légui dafa xew kon ñu accompagner charité ba nga xamni ñom tam encadrer len ba nga xamni seen fas yi ñu yor seen liggéey bimu doon liggéey amna ci lo xam buñ ko perdre ñu jappalé len ñi ci mëna am moto yoy tamit ñu am ko ci man lima gëna soxal ci programme yi moy d'abord la santé santé bi mom lañu wara mettre en priorité parce dëkk bi actuellement fi ne ku fièvre do faju ñi ngi ñaan ñi nga xamné sa way dañoo falu tok nañu bayyi xel ci programme